Il est toujours enfui dans l'ombre. Seuls les dieux de la musique le connaissent parfaitement, car il est reconnu comme étant la pierre angulaire du temple de succès de plusieurs d'entre eux. Cheikh Ahmadou Kara Diouf, plus connu sous le nom de Karbalik Beats, est l'un des plus grands beatmakers du Sénégal. Il a composé plusieurs sons qui ont embrassé succès et ont fait grand écho au pays de la Teranga et partout en Afrique. On pourrait mentionner comme exemple Crazy Love de Akhlou Brick, Yigo de Akil et une dizaine d'autres productions des artistes de label Reptile Music, notamment dans l'album 221 et beaucoup d'autres tubes. Il n'arrête pas de surprendre le public à travers sa manière habile et exquise de manier les sonorités. Une personne de nature silencieuse qui a su gagner le respect des membres de Reptile Music alors qu'il n'était qu'un ado. Cela, il ne le doit qu'à sa grande détermination et son sens de l'éthique et son amour pour le travail. Aujourd'hui, on reçoit Karbalik Beats dans Hip Hop Actu. Pouvez-vous vous présenter? Sama vrai tour gars dañ ma koy laaj Cheikh Ahmadou Kara laa tudd Diouf laa sant waaw ñu gën ma xamee si Karbalik Beats, beatmaker, ingénieur du son, Reptile Music. Karbalik surnom la rek buñ ma yàgg wooyee bi ma nekkee xale comme sama real name Kara la gars yi dañ may wax Karbalik depuis bi ma nekkee booy genre muy law quoi bi ma demee ba dugg si beatmaking muy utiliser ko comme name quoi. Depuis quand avez-vous débuté votre carrière en tant que beatmaker? Ma carrière 2014 l'a débuté. Quels sont les artistes pour lesquels vous avez conçu des beats? Artistes yi ma liggéeyal bari na est-ce que mën naa leen lim liggéeyal naa ko ak Dip Doundou Guiss gars yi yu su bëri moom lañ ma gën a xamee BMJ ak Akhlou Brick bëri na ay artistes yu ma liggéeyal IS 814 liggéeyal naa ay artistes yu bëri fii. Que pensez-vous du rap galsen? Bon rap galsen li ma siy wax du bëri parce que man lu ëpp solo mooy liggéey bu may gis gars yi di def genre énergie bi ñu siy def affaire yu bees yu gars yi di créer di def ay affaire quoi loolu mu ngi avancé loo game bi rap galsen bi mu ngi koy avancé loo gars yi ngi def ay affaire yu nice di def ay vidéo yu nice di def ay son yu am qualité ay son yu nice tamit so pour man loolu moo si ëpp solo job bi rek après ñu avancer quoi. Et comment vivez-vous l'internationalisation du rap galsen? yéen a ngi gis gars yi ñu ngi def ay affaire di def ay tournée di def ay son international gars yi dañ koy déglu si diaspora bi gars yi nekk si biti dañ koy déglu dañ koy kiife xam nga di ko consommer nice mu ngi avancé daal mu ngi avancé te dina gën a ñëw incha allah te bokk naa si ñi ko nar a changé tamit dinaa defaral gars yi ay affaires yoo xamante ne dinañ ko consommer waaw si biti. si lu ma gën a focus mooy sama job li may liggéeyatuwuma sax gars yi xam nga damay liggéey rek man damay job loo xamante ne gars yi dinañ ko mën a kii voilà ko mën a accepter quoi loolu ëpp solo si man. Quelle est votre source d'inspiration? Sama inspiration duy jóge fenn des fois damay toog lu yàgg damay toog 2 semaines du ma liggéey du ma def benn beat ça m'arrive du ñàkk inspiration wala dara mais duma koy fil quoi xam nga sama inspiration damay toog sama machine affaire yi ñëw naturellement mu dóor avancer awma fenn fu may inspiré woo awma dara lu may inspiré des fois nag damay job ça dépend si mood bi may fekk humeur bi may fekk loolu day yokk sama inspiration man dama fekk ma mer wala mu fekk ma kontaan wala mu kii genre damay génn instant boobu li nekk si man quoi day feeñ si sama biti. Est-ce qu'on peut savoir comment tu crées tes hits? Man duma wax ne dañ koy créer parce que am na ñoo xamante ne dañuy am problème boobu dañuy jéem a forcer son pour mu nekk wala affaire yooyu te kenn ko forcer da ngay ñëw nga toog
boo commencé job li nga xam ne lii it lay nekk est-ce que nga comprendre après boo xamee loolu yow nag yow yaa xool lan lu spécial nga siy dolli pour gën a fësal ne lii it la war a nekk est-ce que yaa ngi comprendre nga génn loolu def ko si. Quelle est votre relation avec le label Reptile Music? Reptile Music waaw mën naa si wax Reptile maa ngi xamante gars yi 2016 c'est benn artiste laa ñëwoon pour jobal fii benn projet 2016 bi ñu jobee projet bi ba pare fekk sama cousin BMJ dafa ñëwoon fii gars yi def ak moom collab si benn mixtape bu mu doon génn tudd Corbeille après bi ma jobee ak seen artiste ba pare bon gars yi gis lu nekk si man bien sûr que instant boobu nekkuma woon du ma woon dara maa ngi doon taxale nekk di taxale si affaire yi xam nga di jóg di daanu mais ñu gis peut-être bison laay wax gars yi gis peut-être dañ gis lu nekk si man quoi après ñu woo ma waxtaan proposé ma pour ma ñëw di liggéey foofu depuis 2016 ba léegi maa ngi foofu di ko ñu nekk ay nit nag ay nit yu ma jox cër parce que sama carrière yëpp ñoom def nañ si lu bëri quoi xam nga waaw di leen wax jaaraamu quoi samay nit lañ. Est-ce que tu travailles avec d'autres beatmakers? damay liggéey ak yeneen beatmakers waaw am na relation ak yeneen beatmakers. Lesquels? ku mel ni Passa Beats Teufeu S814 bari naa yenn beatmaker yu may defal collab bari nañ. Et comment ça se passe la collaboration? Collaboration yi c'est pas comme nu muy demee rek des fois man damay woo benn beatmaker wala moom mu woo ma wala ñu dox ba daje si benn studio ñu toog musique bi dañ koy dundee damay commencer benn affaire xam nga moom mu ne boy li nice na de xaama doole si lii def si lii affaire yooyu noonu rek lay demee souvent. te fooguma projet mais mu ngi ñëw maa ngi def ay featuring ak ay artistes maa ngi waajal album tamit. du ma ne comme genre DJ Khalid lu muy def parce que DJ Khalid comme ni nga koy DJ la man beatmaker la bokkul. dinaa def album ak ay artistes gars yi dinañ xam ne album bi sama album la mais du demee comme noonu. Est-ce que ce métier nourrit son homme? métier bi bu baax maa ngi siy gis sama bopp bu baax a baax maa ngi siy sant yàlla waaw maa ngi siy am lépp xam nga macha allah daal waaw maa ngi sant yàlla si métier bi di wax boy yi ko bëgg def nañ si dem amul ragal am na xaalis gisoo leen ma xaalis rek laay xeeñ. On peut savoir quelle est ta relation avec Dip? sama relation ak Dip loolu li ma si wax du bari tout simplement Dip c'est un frère pour moi genre sama mag la nu ma koy gisee xam naa ne moom bëtu rek la mooy xoolee man tam bëtu mag laa koy xoolee am nañ ay relation yu bari nag mais son frère sama frère la man ak moom ay magaak rek lañ amul leneen lépp lu si di job bi def tout ça loolu moo ko jiitu man ak moom ay magaak rek lañ. As-tu fait la formation? Beatmaking defuma benn formation bi def naa formation bi mais man maa ko defal sama bopp demuma si benn kii pour jàngu ko formation man maa ko defal sama bopp maa doon defal sama bopp ay recherche si YouTube bi partout di dem di côtoyer yenn beatmaker yi ku mel ni Gabi ak Super King gars yi xam nañ leen si ñoom laa doon ëpp li may dem di def ay recherche affaire yooyu di jàngal sama bopp bu pare di pratiquer xeebuma woon lu mu doon def quoi lu mu doon def lu may soog a commencé dara baaxu si mais dama ko gëmoon bëgg ko dama doon def affaire bu bon mais dama ko doon bëgg dama doon takk samay casque su ma ko defee di wër di ko tegal gars yi man maa ko job xam naa ne baaxul mais man maa ko defar quoi fierté la woon si man pour man loolu moo ma gën a dugal si affaire yi quoi ma man ko macha allah. Avec toutes les productions que tu as fait, peux-tu te proclamer comme meilleur beatmaker du Sénégal? loolu nekkul man maa ko war a wax l'essentiel mooy
li may génne am na ñu koy consommer am na ñu koy déglu am na ñuy déglu tamit yeneen beatmaker yi bu fekkee je suis le meilleur ñoom xam nañ ko bu fekkee nekkuma ko tamit ñoom la mais man nekkul loolu moo ma ëppal solo si liggéey bi lu ma ëppal solo mooy job di def ma si am ay retours yu nice gars yi di ma encourager c'est ça. Conseil donnes-tu aux jeunes qui veulent se lancer dans le beatmaking? ñu bëgg a nekk beatmaker maa ngay wax sànq booy yu bëgg a nekk beatmaker tam leen di wax affaire yi amul ragal amul secret liggéey la ak gëm lan lu ngay def ak pratique job lu bëri loolu laa leen di wax te ñu am na ay booy yu bëgg nekk beatmaker ñu bëri dañuy contacter beatmaker yu mag yi genre dama bëgg def formation dama bëgg nga defal ma formation dama bëgg ay cours genre affaire yooyu dama wax ne que loolu c'est pas bien loolu baaxul man lu ma gis dëgg la man nga am ay nit yoo xamante ne genre say idole la ñuy nekk nga di leen wax ne que da nga bëgg a def kii mais lu ëpp solo mooy yow si sa bopp nga xam ne lii da nga ko bëgg a def nga jéem a trouver ban moyen nga ko mën a commencer def après ku la siy fekk jàppale la si mu fekk la si jàppale la si mais pas ngay topp ay nit pour ñu lay jàppale si affaire yi wala truc du genre xam nga pour man loolu la laaj quoi conseil boobu laa am pour jox booy bëgg nekk beatmaker. C'est quoi ton touche spéciale par rapport aux autres beatmakers? Man j'essaie tout le temps su may defar sama beat di fexe mu am différence ak ñi may faral di dégg si yeneen gars yi apporter ci sama touche gars yi dinañ koy dégg dinañ xam ne lii karabalik la xam nga damay tout le temps loolu dama siy bàyyi xel bu baax boo xoolee loolu moo tax li may génnee beat bariwul parce que gars yi dañuy produire rek di def ay beat genre ngay dégg beat trap da ngay dégg sama beat doo xam trap la doo xam mbalax la doo xam funaanaa la doo xam lan la xam nga jusque loolu sama yëfu bopp la quoi damay créer di jéem a def loo xamante ne gars yi defuñ ko après mu joxe leneen. Pourquoi le Sénégal n'a pas une identité musicale par rapport aux autres pays? Pour ñu am identité gars yi dañuy def ay affaires mais artistes yi si boppam ñoom ñooy def choix si biir parce que ñoom ñooy woy si affaire bi après mu avancé gars yi dégg ko fu nekk ñoom ñoo war a xool nan la ñuy choisir seen beat yi seen son yi ñu xam ne lii buñ ko defee genre dinañ xam ne Sénégal la jóge wala dina am benn affaire bu muy indi boo xamante ne Sénégal la quoi xam nga yaa ngi ko comprendre li may wax pour man loolu kese la artistes yi beatmakers yi ñu ngi liggéey ñu ngi def liggéey bu am solo si côté boobu pour créer loo xamante ne dañuy xam ne fii la ñu bari nag dañuy foog ne beat pour ñu créer identité dañuy def ay beat def si mbalax wala ñu def si marimba wala ñu def si tama wala affaire yooyu te loolu nekkul loolu rek moo mën a tax ñu xam ne beat lii nii Sénégal lañ ko liggéeyee am na yeneen affaire yoo xamante ne gars yi mën nañ ko génne def ko mu nice nga xam ne Sénégal la jóge. L'identité musicale, c'est un langage ou un style? Identité langage bi am na si solo style bi am na si solo mais langage bi laay gën a favoriser parce que ñëpp xam nañ nu mu demee fii gars yi rap ñu ngi rap des fois dañuy rap français rap wolof mais li ñuy rap wolof moo ëpp xam nga te affaire yi pour mu génn international xam nga gars yi di ko déglu foog anglais bi dugg si wala français bi wala genre affaire yooyu xam nga wolof bi mën na joxe gars yi dañ koy déglu parce que dañuy déglu musique tamit mais langue bi am na si solo bu baax. Bon mot de la fin maa ngi wax gars yi que job bi ñu ngi si te 2019 bi genre gars yi dinañ xam dëggantaan lu ma mëne fu mu mëne ak lu nekk si man nu ma koy génnee quoi à part ça di wax loolu am na solo si man booy bëgg nekk beatmaker que ñu liggéey ñu gëm ne mën na nekk ñu dem si loolu rek la sinon maa ngi remercier gars yi Hip Hop Actu
maa ngi leen di remercier si invitation bi kontaan naa